man tama lay deg fi ci all bi tama wa tama fi all bi wa gir ba Allah ni ma tay la jom ni ma ay rek moy fek ci all bi da man ma tok fe di japp sama ndam xamul lu ma fi don def ay galagn la don wut fek la fi ngay tama yeah e ba may leg rek xam sama secret tama ko legi yow kon xamna ni yow ya ngay teju di jop legi lan la tama di wax ak lan dama deg nga ronne tama day vivre legui waaw tama di vivre deglu len mune waaw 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 ni ki rew ne